bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala nabiyina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma baad fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñi topp mboolem koo xam ne rek ku nekk la ci Sénégal ci ay jullit ñu ngi leen di nuyu di ñaan sunu borom yàlla azza wa jalla mu boole ñu defal tawfiq te defal ñu jàmm te def jàmm ci réew mi te def ko ci mboolem àdduna bépp. mbokk yi ñu xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf koo soob ci dogal ya aju ci yami amal ci biir àdduna bi li ñuy tuddee al irada al kawniya al qadariya ak dogal yi nga xam ne lu mu namm la mu aju ci biir sharia te mooy al irada ad diiniya al sharciya da koo soob mu wàcce li nga xam ne moo di sharia joo xam ne mooy aw yoon woo xam ne képp koo xam ne rek ab jullit nga dalaa sant nga jaar ci. jullit gi nag kenn du ko yemale rek ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye milladun aadam la ko dalee ci suñu maam aadam alayhi salaatu wa salaam ba ci sunub yonente salawaatu rabbihi wa salaamuhu alayhi. bépp nation bépp xeet wu mas a wàcc yàlla wàcc na ci ñoom aw yoon yónni ci ñoom ab yonente pour ñu jaar ca yoon woowu yi nga xam ne yonente ba ma ngi leen koy wan. loolu nag li tax suñu borom azza wa jalla amal ko mooy nit ñi xam seen borom xam fan la ñuy teg seen tànk bañ a dox ci ak fétal ci ak tañaxu kenn du xam fa nga war a jaar. yonent yooyu nag yàlla suñu borom azza wa jalla moo leen yónni. borom bi tabaraka wa taala day wax ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taagut wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taagut. nee na nation bu mas a nekk ci kaw suuf yónni naa fa ab yonente bi bu ñëwee lan mooy mission mooy wax nit ñi ne leen jaamu leen yàlla te wattandiku lépp loo xam ne lu ñu jaamu la te du yàlla te mu gërëm jaamu ga lépp loo xam ne ci ay neen la tege ci ay bokkaale ki caaxaan ak i neen. borom bi nee na fa minhum man hada allah wa minhum man xaqat alayhi dalala. am na ci ñoo xam ne suñ borom daa nama ci ñoom ak jub defal leen tawfiq bi njub gi ñëwee yonente yi ñëwee wax leen loolu ñu nangu ko suñ borom gindi leen. am na ci ñoo xam ne nag ak càngute moo yella ca ñoom. yonente yooyu ñoo jiitu woon sunub yonente muhammad ibni abdillah alayhi afdalu salaati wa atamu taslim. borom bi nee na wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. nee na yónni ma benn yonente boo xam ne bu la jiitu woon la lu may ñun yàlla ñoo ko waxyu ci ne ko amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul yàlla kon na ngeen ma jaamu. illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul man kon na ngeen ma jaamu. yonente yooyu mission yi leen yàlla joxoon lépp jàllale nañ ko. amut kenn koo xam ne la yàlla joxoon jottaliwoo ko. ñu dëggu lañ ñu wóor lañ ay nit lañ yoo xamee ne suñ borom moo leen seetal wicc nekk ñoo xam ne yàlla da leen yónni jox leen ay miracle yoo xam ne doomu aadama yi mën nañ caa gëme. nekk ñoo xam ne ay mindeef lañ comme nun waaye suñu borom da leen a gënale ci ar risalatu wa nubuwa ñu ko cheikhul islam ibn taymiya alayhi rahmatu rabbil alamin leeralee ci an nubuwaat. kon mbokki jullit yi nañu xam ne yonente yooyu dafa jaadu ci jullit bi mu fas ne ñoom ñu gën lañ. ñoom ñoo fi gën. ñoom ñoo ñi nga xam ne yàlla moo leen di gënal teg leen ci kaw jullit ñëpp teg leen ci kaw mbindeef yëpp. wa kullan faddalna ala al alamin la yàlla wax. kenn ku nekk te ñoom maa la gënal ci kaw yonente yi maa la gënal ci kaw mbindeef yëpp kon ku dul ñoom ñoo la gën. yonente yooyu nag biñ fi nekkee dañoo yar seeni ña leen toppoon nangu risalatullahi azza wa jal dañ leen a yar jàngal leen risaale bi leen yàlla jox ñu xam ko wattu ko ci seenu dënn mu nekk ci seen dënn ñu mokkal ko. ñooña la ñuy tuddee as saxaaba atbaa rusul ñi nga xam ne ñoo toppoon yonente yi alayhim salaatu wasalaam ñooñu itam
ginnaaw yonente yi ñooy ñi ci gën moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xamee ne kama annahu huwa afdalu rusul kama anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam afdalu rusul fa kadalika ashaabuhu aydan afdalu al ashab baada nabiyi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ni nga xamee ne moom moo gën ci yonente yëpp xayru rusul wa akmalu rusul wa afdalu rusul wa xaatimu rusul ni ki noonu itam ay saxaabaam ñooy ñi gën ci saxaaba yi loolu la ko imaam bu màgg ba waxee woon al imaamu al qaxtaani nee na qul inna xayra al anbiyaai muhammadun wa ajalla man yamshi ala al kusbaani wa ajalla saxbi rusuli saxbu muhammadin wa kadaka afdalu saxbihi al umaraani nee na yonente yépp ka ca gën moo di muhammad ibni abdillah alayhi afdalu salaati wa atamu taslim nee na ginnaaw yonente bi ka ca gën saxaaba yépp ànd na yonente yépp ña ca gën mooy ànd na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu itam leneen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon jottali mañ ko nee ma sa tasmacuuna minni wa yusmacu minkum wa yusmacu man samica minkum aw kama qaala rasulul huda sallallahu alayhi wa sallam nee ma da ngeen dégg ci man ñu dégg ci yéen di déggee ku dégg ci yéen kon loolu day wan ne ñoom jottali nañ daa di lépp leen yàlla lépp lu yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngaloon diine moo xam lu ñu war a fas la moo xam lu ñu war a wax la moo xam lu ñu war a jëf la moo xam lu ñu war a comportement wa loo xam ne day nekk ci suñu jëmm nekk loo xam ne comportement la ci nun ñu war koo melakaanu loolu itam lépp lañ jàllale amul lenn loo xam ne luñ ci bàyyi la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na leetar bi lépp lu ko yàlla waxoon lépp joxe na ko amul lenn loo xam ne lu mu bàyyi la moo tax saxaaba yi nga xam ne ñoo yoroo woon ci ron ak keppaaram ridwanullahi alayhim ajmain ñoom itam ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon lépp jàllale nañ ko kon ñooña sunu borom azza wa jalla jamono ji nekk ñuy téye diineem diine ji nga xam ne mooy diine ju wér ña koy téye jamono ji nekk sunu borom da leen di teg ci kaw suuf loolu jamono ji nekk dafay nekk amul benn jamono boo xam ne lu dul bu jamono bu àdduna di waaj a tukki di waaj a jeex loola moom ku gëm yàlla doo fi des waaye li fekk nekkagun àggagun ca jamono joojee te bu yàlla bu ñu ko yàlla fekkeloo li fekk àggagun ca jamono joojee ñuy témoigner ñoo xam ne dañuy wane di représenter ay yonente di wane leetar yonente yi waxuma nag dañuy nekk ay yonente waaye dañuy wane li nga xamee ne mooy mission yonente yi ak seeni leetar seeni message yi nga xam ne yàlla da leen koo jox loolu jamono ji nekk dafay nekk ci kaw suuf jamono ji nekk dafay nekk ci kaw suuf comme saxaaba yi ni nga xamee ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jigee ci àdduna dem ila rafiqil ala ñoom la fi bàyyi ñu yanu diineem mokkal ko jàngale ko jottali ko attaabiin ñi nga xam ne ñooy dongee saxaaba yi ñoom itam ñu jottali ko ba suñ joone yàlla tey suñu borom azza wa jalla dafay bàyyi ay nit ñu baax ñu tedd ñoo xam ne day dénk ci seen biir ci seen dënn li nga xam ne moo di xam-xam ba noppi wattu leen nag ndax yonente yi alayhim salaatu wasalaam borom bi dana leen wattu ci kemtulaayu nuñ mën a jàllale seeni message am na ci ñoo xam ne nag dañ leen a faat am na ci ñoo xam ne dañ leen a faat faagaagal leen jële leen fi loolu dàqonte wu teg wattu suñu borom tabaraka wa taala parce que borom bi azza wa jalla képp ku mu teg ci kaw suuf dana la teg ay nattu waaye dana leen wattu ci kemtulaayu jamono yoo xam ne danañ ci mën a jollale seen message ba mu àgg ba ca doomu aadama ya ginnaaw loolu nag lu ne mën nañ ko def loolu muy tekki mooy yonente yi alayhim salaatu wasalaam ak ñi jaar seenu yoon du ñàkk jamono ji nekk du ñàkk ci àdduna bi jamono ji nekk dañ fiy nekk di jàttali li yàlla bëgg subhanahu wa taala di ko xamal doomu aadama yi ñooñu nag suñu borom da leen di sàmm comme ni nga xamee ne daraan sàmm yonente ya noonu la leen di sàmbee moo tax jaadu na ci képp koo xam ne nituk lislaam nga da ngay woote jëme ci lislaam jaadu nga ci képp koo xam ne da ngaa bëgg aw yiw nga war mal ñooñu défendre leen ci lépp loo xam ne suñu borom jox ma la ko ci wàllu kattan ndax ñooña leer lan ci àdduna bi nekk gi ñu fi nekk loolu leer la ci àdduna bi nekk gi ñu fi nekk day téye mbëggalum suñu borom tabaraka wa taala comme ni nga xamee ne al ulama warasatul anbiya maanaam lam yurisu an nubuwa borom xam-xam yi doon niwul yonente gi nekk ay yonente ndax an nubuwa la tuuras an nubuwa kenn du ko doon waaye xam-xamum nubuwa dañ koy doon moom
maanaam nubuwa gi xam-xam bi muy jàngale loolu la yonent loolu la borom xam-xam yi dond borom xam-xam yi loolu lañ dond moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ci xadis abi darda al ulamaau warasatul anbiya al imam ibnu Hibbaan wéeral na xadis boobu ak ñeneen al ulamaau warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonente yi kon dañoo doon xam-xam ba doon xaal ba mooy yonente yi bu ñu fi nekkee situation bi ni muy demee adduna bi ni muy demee ñoom bu ñu fi nekkee noonu lay demee ma suñu borom azza wa jalla du alaga maanaam xeetu Muhammad ibnu Abdillah alayhi salatu wasalaam suñu borom du alagandaw ñëpp moom wala mu jël weneeni xeet woo xam ne aw yéefar la ab noonu la xiital ko ci kawam yol ci kawam daal koy faagaagal benn yoon mu jeex loolu moom du am loolu du am kon yonente yi ne bu ñu fi nekkee suñu borom da téye mbugalam suñu borom day téye mbugalam ci aw xeetam du leen faat wala buy wàcc mbugalam ñami dal mooy ñi nga xam ne dañoo mooy yonente ba borom xam-xam yi itam kazalika bu ñu fi nekkee noonu lay demee kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon ñooña jaadu na julit bi képp koo xam ne yàlla dénk na la xam-xam dénk la kàttan dénk la doole moo xam njiitum réew nga moo xam responsable nga ak koo mën a doon nga bàyyi xel ñooña te xam ne bari aana lu lay aar bari aana loo xam ne wàcciwut ci sa kaw ci sa bobus ñooñee la ko yàlla jaaree la tabaraka wa taala baax giñ baax ak yéene gi ñu yéeme doomu aadama yi aw yiw ak jottali gi ñuy jottali l'islam jottali gi ñuy jottali leetarub sunu borom tabaraka wa taala loolu yàlla ba ciy kontaan da ciy bëgg ba aar ñeneen ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom ci kaw loolu dañuy wax ne Sénégal am na borom xam-xam yu fa nekk yoo xam ne seenug dund gépp ci lislaam lañ ko teg seenug dund gépp ci jàllale lislaam te saare lislaam ak wattandikuloo doomu aadama yi lépp loo xam ne xeetu fitna la wattandikuloo doomu aadama yi lépp loo xam ne ak fétal la ak pëccëxoo la wattandikuloo doomu aadama yi lépp loo xam ne ak tëñaxu la wattandikuloo doomu aadama yi lépp loo xam ne rek day indi noono day indi li nga xamee ne moo di crise ci am réew loola borom xam-xam yi xam nañ leen ci biir lislaam xam nañ leen ci biir Sénégal ñooñu nag am na ci ñoo xam ne xamuñ ci ñoom ak mbaax xamuñ ci ñoom aw yiw xamuñ ci ñoom ragal fitna ak di ko wattandikuloo doomu aadama yi xamuñ ci ñoom ak set ñooy ñuy jéem a yëkkati seeni kàddu di bocc seenu làmmiñ yooyu yi nga xam ne dafa fees dell ak tooke lu bon rek moo ci nekk di ko sotti ci kaw ñooña ngir lan ngir doomu aadama yi bañ a diglooti ñooña ngir dégum aadama yi bañ leen bàyyi xel ngir doomu aadama yi am bët bu ñaaw xoolin wu ñaaw ca ñooña deme ne ñooña nduxum lañ ci am réew ñooñu fitna lañ ci am réew ñoome la ñuy wax su dëggoo fitna dana taal dana takk ci am réew te la koy fay du yomb moo tax képp ku jug di dal ci kaw boroom xam-xam boo xam ne bu fés la doomu aadama yépp nangul nañ ko doomu aadama yépp xam ko kooku dañ ko war a jàpp ci loxoom ndax nitu fitna la koo xam ne la war ci doomu aadama yi mooy jële ko fa la war ci doomu aadama yi mooy jële ko fa wala noppiloo ko mu tëj aw làmmiñam ndax la muy wax lépp tooke la baaxul ci biir Sénégal dafa am jenn jëm ju ñuy wax Ahmed Khalifa Niass Ahmed Khalifa Niass damay tudd aw turam kuñ xame la ci wax fitna kuñ xame la ci wax lu dul dëgg kuñ xame la ci yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñaawaay ga foo ko takk weesu na ko jëmale ko ci lislaam day tànn ña gën a màgg ña gën a màgg ci lislaam maanaam bu ñu généraliser di dal ci seen kaw day tànn lislaam bi dal ci kaw lislaam di dal ci kaw gaa yi lislaam di wax message boo xam ne message su fitna la message su attaque la message la boo xam ne lenn njariñ nekku ca kon ñooña nag ñi nga xam ne ñoo jiite am réew yor responsable war nañoo bàyyi xel ci jëmm ju mel noona parce que ku xool histoire am la jàlloon benn baaxu ca dara baaxu ca ñi nga xam ne fa lay askano mooy attijaaniya wala ñaseen ñooñu nawlawuñ ko kon kooku l'islam da koo nawlawut ak njabootam dañ koo nawlawut famille am dañ koo nawlawut laataa l'islam kon nag kooku ku jàpp ne da nga ko war a teg ci kaw ngir say intérêt wala da nga ko war a teg ci kaw ngir mu lay xeexal kooko yow jàdd nga aw yoon parce que kooko lim def ci xeetu monde l'islam bi ci xeeti njaaxum ku ko xam doo ko bàyyi muy wax kooku nag léeg-léeg da nga koy gis mu jël ay kàddu yu bon yoo xam ne dara du ci dëgg lépp ay fen la lépp ay nar la di ko jëmale ci kilifa gu mag goo xam ne du kilifa ak Sénégal donc mais kilifa ak àdduna bi la àdduna bépp xam nañ ko ci xam-xamam ak ci yaroom ak ci ak setam amut kenn koo xam ne mën nga ko génneel lu ñaaw loo xam ne lu mu def la amut lu dul la ngay wax ay fen dong lay doon ay duur lay doon yoo xam ne lenn lu ca nekk dëgg amut
te mooy di cheikh na docteur al walid Mouhammad Ahmad Lo xafidahu llahu wa raa. kii ku yëkkati ay kàddu yoo xam ne ay fen la, kàddu yu ñaaw, kàddu yoo xam ne kàddu yu salte la di ko jëmale ci kawam, kooku yow yaa salte, yow yaa bon, yow yaa ñaaw, yow yaay koo xam ne sa xol ak iñaan akuk coxor akuk mbonte moo fa fees dell, moo tax nga génn loolu la. waaye kooku lam jariñ Sénégal ak lam jariñ njiitu réew yi Sénégal, lam jariñ askanu Sénégal, képp koo xam ne maanu nga teg nga ci sa bët, ci xam-xam, ci wàllu social, ci wàllu économique ak ci wàllu sécurité. bari aana ay fitna yuy jug yoo xam ne ci Sénégal la naroon a dal ci biti wala ci biir, moo taxaw défendre ko, xeex ak moom ba loolu daa di fay. kon kooku ku yëkkati ay kàddu jëme ko ci moom dañ laa war a noppiloo, parce que li ngay wax fitna la, la ngay wax fitna la. amul kenn kuy dégg wax jooju te maandu laa wax de, te maandu waxuma dangaa nekk ci sunna wala nga nekk ci leneen wala nga nekk ci biddaa, lu dul ne da ngay wax automatiquement ci ne lii ay fen la. kàddu yi mu yëkkati jëmee ko ci téere bi nga xam ne cheikhuna docteur Mouhammad Ahmad Lo moom moo ko taarif te mooy taqdisul ashxaas fil fikri suufi. nee na docteur dafa wax ne maanaam sëriñi Sénégal dañuy tëdd seeni doom. loola waxul dëgg, loolu nekku ci téere ba. bal sax téere ba ci sëriñi Sénégal ña ca nekk ca biir téere ba ci ñoo xam ne dëkk nañ Sénégal matul ñetti nit. te lam wax ci ñoom ajuwut ci la Ahmad Khalifa Niass di wax, ndax moom xamul diine, maanaam du nitu diine, moom xamul lislaam, xamul sharia, maanaam moom ay waxam du jariñ àdduna waxuma la ak diine. kon la muy wax ci diine lépp dañ ko war a vérifier ji, ndax la muy wax ci diine dara baaxu ca. maanaam jàppal ne mooy koo xam ne lépp lu mu wax aaja woon nañu xoolaat ko, ginnaaw lépp lu mu wax aaja woon nañu xoolaat ko. kon waxuma la ak nag kuy wax luy wax ci lu aju loo kuy wax ci loo xam ne dafa aju ci la gën a màgg te gën a cher ci doomu aadama yi te muy diine. kon kooku buy wax ci doomu aadama joo xam ne ku fés la ci diine, ku nit xam ak maandoom ak ak setam ak ragal yàllaam ci diine, kon vérifier wax jooju mooy gën a yey. kon la muy wax ci diine baaxul. kon la muy wax ci cheikh na docteur al walid dara du ju dëgg, loolu nekku ci téere ba. téere bi la ko taxoon a jug mooy saafara benn sikki soo xam ne dafa nekk ci secte bi ñuy wax tasawuf. du jaagee ma tasawufu Sénégal rek la, waaye mbooleem li ñuy tuddee tasawuf afkaar yi ci nekk tama li ñuy tuddee yàllaal ay jëmm teg leen place boo xam ne dañ koo weesu, di leen sellal, di leen jox place yàlla. fikra boobu ak la aju ca biir moom la joon saafara. tudd ci ay boroom xam-xam yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci seenu bariwaay, ñaar la fa tudd wala ñett yoo xam ne ci boroom xam-xam yi Sénégal lañ. talam wax ci ñoom ajuwul ci la Ahmad Khalifa Niass di wax. kon téere bi li muy wax ay nar moo ci nekk. maa ngi waat ci boroom asamaan ci ne téere bi amul dimension pour jàng ko, la nekk ca biir amul dimension pour dégg ko, waxuma la ak ñeneen. loolu mën naa ko waat. jamono ju nekk danaa nañ ubbi téere bi xool, nañ ubbi téere bi xool, nañ dellu ci page sàngam ak sàngam. loolu ak lëntal la, loolu ak neenal la, ay caaxaan la ak yàq xel doomu aadama yi. mais moom ci boppam ginnaaw kay daa bëgg a wel doomu aadama yi ci la nekk ci téere bi na ubbi téere bi, ndax xam naa ne bu ko ubbee ak duuram ak wax lu dul dëggam dana feeñ. na ubbi téere bi wañ doomu aadama yi ci ban page ak ci ban bunt ak ci ban faslu ak ci ban mabxas ci la cheikh docteur wax loolu, ci ban numéro la, ci ban page bi ban numéro la, ban numéro la docteur wax loolu na ko wax. loolu amul ci biir téere bi. loolu àdduna guddeewu ko tànk fu ñu mën a dem Ahmad Khalifa Niass du génn lu mel noonu. kon loolu waxul dëgg. téere bi jàng nañ ko ñun ñii ci dongay cheikh bi lañ bokk yi ci gën a tuuti sax nag lañ wax. la nekk ca téere ba dafa juyoog lool soreeg lool li Ahmad Khalifa Niass di wax, comme ni asamaan ak suuf soree. beneen bi mooy la mu wax ci docteur tuumaal ko ci wàllu alal, ci ne dafa jël lu toll nangami million yoo xam ne Arabie Saoudite ñoo ko jox wala da koo jël ci lu dul yoon. loola du waxi dëgg, loola du waxi dëgg, waxi nar la. ñaata ci ab som ci wàllu alal mooy jaar ci ab loxoom, alayhi xifdullahi tabaraka wa taala, yal na ko yàlla sàmm. te lu toll ni tarfatal ay ni ci wàllu dërëm du ko ca jël. su fekkoon jëlalu alal jàmbur wala luubal alal jàmbur moo ko ñor, kon Sénégal amul ku ko fay gën a sutle, amul ku ko fay ëppale alal, du ci njiitum réew di ci keneen.
kon loolu tax koo jug la ko tax a jug mooy ku yàlla samp mu nekk soldaarul islam mbindaanul islam pour taxawal àdduna taxawal diima loolu moo ko tax a jug. ñami tuddi Arabie Saoudite mooy golfe bi ba tey jii ab ay alal yu bari mi ngi jaar ci ab loxoom mu ciy dimbale doomu aadama yi di ci tabax li nga xamee ne moo di ay projet yoo xam ne da ko tax a jug mooy l'islam ba tey jii amu ci benn dërëm boo xam ne mas na koo génne boo xam ne du yoon mu dugal ko ci ab loxoom dugal ko ci biiram wala mu dugal ko ci biir ak fameem loolu amut te munta am te nekk lu leer la mbir ma kay réalité bi mooy loola ci moom la aju mooy ki nga xam ne bu delloo bu demee ci Arabie Saoudite ne leen man ab wahabiste la ab salafiste la mu jox ko alal mu tëdd ca mooy koo xam ne alalam lu ca ëpp ci ak neen ak ci ay fen ak ci ay wuruj ak ci ay caaxaan ca la ko amee bu demee Iran nga xam ne ab chiite la maanaam comportement am ak li nga xam ne moo di melakaanam loolu lay wane ab chiite mooy arrafida mooy ñu gën a yées ci kaw suuf ni ko cheikhul islam waxee ci minhaju sunnati nabawiya fi naqdi kalaami chia alqadariya nee na alchia arrawafid akdabu lfiraq wa axbathu lfiraq nee na arrawafid te mooy chiite yi ñooñu kuréel l'islam yëpp sakti yi ñoo ñi ci gën a mën a fen ñoo ñi ci gën a bon itam dañuy wax lépp ay fen lay doon bu ñuy wax ci diina dañuy fen bu ñuy wax ci àdduna itam dañuy fen kon bu demee foofu ne man ab chiite la mu jox ko alal mu lekk mu tëdd ca mooy koo xam ne histoire am lépp yandaa lahul jabin histoire am lépp lu bon la lu ñaaw la fameem nawloo wuñ ko Sénégal nawloo wuñ ko amul kenn ko nawloo mooy koo xam ne bala moo mën a wax bala moo am fierté ay njagamaar ay jongama tege ci wetam mooy koo xam ne taxaw na fii dal ci kaw jenn soxna ju tedd ju baax joo xam ne borom bi da koo gënal jamono jam nekkoon mooy ki fa gën mooy Mariama alayhi salaatu wasalaam mooy ku baax ko sàmm wax ci moom kàddu yu ñaaw wax ci moom kàddu yu ñaaw kàddu yoo xam ne dara du ci dëgg kon kii la muy wax ci koo xam ne ñoo féete kaw kooki ñoo ko fi maanaam ci koo xam ne ñee ñoo ko féete kaw gën ko fuuf kon loolu taxul ñuy wax bu waxee ci moom kon koo xam ne la gën a màgg ci lislaam day dal ci kawam jàmbaari lislaam yi mooy dal ci kawam kon ñi nga xamee ne dañoo ñëw ci ginnaaw ñooñee bu dalee ci seen kaw itam loola moom dugguleet kon docteur ci ñàkkam lay liggéeyee bal sax damay wax ni ci suñ société tey Sénégal ñi ca gën a wane ne boroom xam-xam warut a toog noonu rek di jàngale doomu aadama yi di ko jox dara ñi ko gën a wane loola ci la bokk amul kenn ko xam ne ku muy tàllal loxo la lépp lu dugg ci biiram bii ci loxoom la génne wala loo xam ne da koo dikkal mu nekk lu lew ko doom mu nag bal ñi nga xam ne da leen di jàngal muy ay dongam waxut ne da leen di fayu de waaye da leen di jox mooy koo xam ne dafay daan dooleem di liggéey ubbi ñi nga xamee ne moo di ay marakis ay bërëb yoo xam ne xaalis dafay génnee mu moom ko mu génnee ci xaalisu boppam pour man cee dundee man cee fay ñi nga xamee ne dañ koy jàngaleel man cee fay ñi nga xamee ne dañuy liggéey fa moom kon kooka loo xam dafa set wicc amul kenn koo xam ne mën nga koo tuumaal ci wàllu alal bal sax ñi nga xam ne dañuy loru da ngay gis ñu loru ñoo xam ne ñook cheikh bi bokkuñ fuñ jaar ndax ci yeneen i yoon la ñuy askano mu yëkkati ci xaalisam jox leen ci loo xam ne kenn du yëg am na ci loo xam ne du waxtaanu biir du waxtaanu mbooloo du waxtaanu li nga xamee ne moo di public moo tax dee si ko génne fii waaye nañ xam ne Sénégal gépp nag laa wax moo xam ci sunna la ñuy askano moo xam ci sufiyanke la ñuy askano ci daa xamali Xalifa Ñas kàddu yam yëkkati teg ko ci cheikh bi lépp ay fen la amu ci lenn loo xam ne lu wér la moom yi moo luubal ay alal luubal ay xaalis nax ay doomu aadama yoo xam ne ay personnalité lañ yu mag ci monde l'islam bi nax leen tëdd ci seen alal am histoire boo xamee ne léppam lu bon la léppam lu ñaaw la kenn mënu koo tudd koo xam ne am nga dara ci wàllu kersa am nga loo yëg doo ko tudd kon loolu laa bëggoon ma leeral ci ne boroom xam-xam yi lislaam yi moo xam am na ñu leen nangul moo xam am na ñu leen nangulut suñ borom moo leen teg ci kaw suuf kuy wax ngir iñaan ngir soxor ak ngir bon am na ñu ko jiitu woon daan wax ñooñu wuyu ji nañ sunu borom azza wa jalla du ma tudd seeni tur seen mujj xam nañ ko
jóge nañ fi wax nañ ba sonn wax nañ ci téere bi wax ci lu dul dëgg saaga wax lu bon ba tàyyi jóge nañ fi téere bi di gën di yëkkatiku. boo demee ci monde islamique bi ci bibliothèque yi da nga ko fay fekk ñu tey jàngat borom xam-xam yi gën a mag di ko jël di ko jàngat ndax téere bi dafa jaar ci programme universitaire borom xam-xam yu mag jàngat ko xool li nekk ci biir door koo bàyyi mu génn. kon du loo xamee ne koo xam ne cuuj nga ci xam-xam yaay yëkkati say kàddu yu ñaaw yu bon yoo xam ne yu suufe la di ko teg ci téere bi loolu mooy suufeel téere bi waaye day gën di yëkkatiku. kon loolu laa bëgg ma leeral yàlla sàmm sunu sëriñ sunu waajur te defal ko tawfiq dolli ko barke gën koo yëkkati ci àdduna ak alaxira wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin